Mouhalim info asalaamaaleykum rahmatulah taala wa barakaatu tey nag di talaata fukki fan ak ñett si weeru juin 2023 dañuy tàbbi nag dem si bile xibaar Didier Badji ak Fulbert Sambou mu ñoom ñi nga xam ne nag dañoo bëgg a xam lan mooy dëgg gi kile di Pape Alé Niang nag moo teg bile laaj làqu kii di Didier Badji moom nag ak kii di Fulbert Sambou ma nga xamee ne nag dafa dëddu àdduna mu nekk nag lu nga xamee ne nag dañoo bëgg ku leen ci indil ay leeral ba tey procureur bi nag dafa tijji woon ab l'enquête lu jëm nag ci bile dossier waaye taskati xibaar bi nag di Pape Alé Niang dafa bëgg a xam dëgg gi fan la féetee làqu moom mi di Didier Badji ak moom mi di Fulbert Sambou ba tey nag njaw dafa dese xam bi si bile dossier ba nga xamee ne kile di procureur bi nag daal di na ko woon tijji taskat xibaar bi di Pape Alé Niang nag di woo nag presse internationale bi ngir nag lu aju jëm nag càkkute goo xam ne bëgg na xam dëgg gi fan la féete ba tey muy woo nag di bëgg nag moom mi di njiitu réew bu Sénégal bi président bi mu daldi nag tijji dossier bi teg ko ci table bi ñaari xarit yi gendarme ak soldat ñi nga xamee ne nag dañoo làqu mun nañ wax ni depuis novembre 2020 seeni famille nag di daal di porter plainte ñooñi kile di président bi mais ba tey nag amuñu ci ab tontu journaliste d'investigation bi lee di Pape Alé Niang nag di teg dossier bi di woo nag presse internationale bi ñu war see tijji ab l'enquête jëmale ko ci mun nañu wax ne état Sénégal ba nga xamee ne nag dafa indiwul ay gindi yoo xam ne di jëm nag ci bile dossier moom mi lee nag di Pape Alé Niang ba tey nag di yëkkati ay kàddu di bëgg nag daal ñu daal di leen leeral ñaari soldaar yi lan moo leen faat wala kenn ki fan la nekk ba tey nag dañoo war a respecter seeni famille yi nga xamee ne dañoo nekk ci dëj ba tey te amuñu lu leen leer ci bile dossier dañoo bëgg a xam mbir mi naka la tëjee Didier Badji nag nekkoon adjudant ci gendarmerie Fulbert Sambou nag nekkoon sergent bu armée ñoom ñaari xarit yooyu nag dëkk foofu ci village bu ñoomun département bu Bignona région bu Ziguinchor dañoo demoon nag fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru novembre bële weesu procureur ba nag daal di annoncé woon ne ab tigi benn l'enquête bu jëm nag ci làqute ñaar ñooñu président Ahmed Suzanne Camara moom dafa yëkkati woon ay kàddu ne ñoom ñooñu sax dañ leen daal di faat kan moo leen faat loolu la laajte taskati xibaar bi ak lu tax presse internationale bi nag dañoo war a interpeller wu directement kii li di njiitu réew mi ci lu àgg nag ci ñaari gendarme yooyu nga xamee ne nag dañoo làqute boo xam ne bu doy waar la ba tey moom mi lee di Pape Alé Niang gis nag ki lee di néew yi mun nañ wax ne Badji daal di nañ ko nag jëlee foofu ci large côte sénégalaise yi Sambou moom mi nag ba tey kenn xamul fan la nekk enquête bi nag dañ ko war a tijji kii la di procureur de la république bi février dernier ba famille am nag daal di nañu ñaari militaires yooyu daal di nañ woon woo dossier boobu daal di bëggoon daal porter plainte kii la di Bah Diakhaté ak kii di Ahmed Suzanne Camara mais ba tey nag kenn daal di wu leen convoqué Mouhalim info. Bul fàtte abonné. Bul fàtte abonné. Bul fàtte abonné.